suuratul layl guddi gi. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. والليل إذا يغشى ci guddi gi suy muure. والنهار إذا تجلى ak ci bëccëg bi su feeñee. وما خلق الذكر والأنثى ak ci ki sàkk góor gi ak jigéen ji. إن سعيكم لشتى wér na ne seen jëf lu wuute la. فأما من أعطى واتقى te ki nga xam ne day joxe te ragal yàlla. وصدق بالحسنى te mu dëggu ci rafetal gi. فسنيسره لليسرى dina nu ko yombalal mu jëm ci yombal. وأما من بخل واستغنى waaye ki nga xam ne dafa nay te woomal. وكذب بالحسنى te mu weddi ci rafetal gi. فسنيسره للعسرى dina nu ko yombalal mu jëm ci jafe-jafe. وما يغني عنه ماله إذا تردى te alalam du ko jëriñ su deewee. إن علينا للهدى wér na ne nun la war njub. وإن لنا للآخرة والأولى te wér na ne ñeel nanu li mujj ak li jiitu ci dund gi. فأنذرتكم نارا تلظى maa ngi leen di xupp nag ci safara wuy lakke. لا يصلاها إلا الأشقى du ci tàbbi lu dul ku texeedi. الذي كذب وتولى kiy weddi te du mooyu. وسيجنبها الأتقى te dinañu ko soreel ki ragal yàlla. الذي يؤتي ماله يتزكى ki nga xam ne dafay joxe alalam ngir sellal. وما لأحد عنده من نعمة تجزى te ñeewul kenn fa moom ci ak xéewal gu ñuy fay. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ludul sàkku jëmmu boroomam ku gën a kawe ki. ولسوف يرضى te dina masa bég.